asalaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit seen soppe Malick Diop ma amaat mbég mu rëy dellu si waat tey jii si suñu ay émission suñu yaakaar niñ ko baaxee di def ak centre yaakaar ju sax kon fas yéene indi jukki si li nga xamante ni mooy bindu yonent yi rawatina tey dinañu dem si nett li nga xamante ni yonent yàlla Moussa moom moo ñu ko indiloon di wax ci mbirum yonent yàlla Ibrahima ak njabootam kon niki ay taalibe Insa niñ ko daawoon defee rek lañ koy defee ba tey ji ak centre yaakaar ju sax kon gannaaw bi ñu sante yàlla bu baax a baax sax ci lim ñu may ñu mën a teewluwaat fii séddoo ak yéen li nga xamante ni wax dëgg yàlla am na njëriñ bu bëree bëri am na njëriñ lu am solo foo ko natt rek weesu na ko kon tey li ñuy waxtaanee jukki bi ma leen di indil tey mu ngi nekk ci njalbeen nga bokk ci benn ci téere yi nga xam ne juróomi téere yi nga xamante yonent yàlla Moussa moo ko bindoon ci moom la ko yàlla jaarale woon muy wax ci juddub Ismaïla naka la juddoo woon kon nettali boobu laa leen di indil tey ji dinaa ko jàng ni ko mbind mi indee mu ni Saara yi nga xamante ne mooy soxna suñu maam Ibrahima amul woon doom ci jëkkëram Abraham te fekk amoon na jaam bu juddoo Misra te tuddee Ajara Saara yi ne Ibrahima déglul ma wax la aji sax ji deful ma am doom kon nag maa ngi lay ñaan nga dem ci sama jaam bi ndax yàlla def mu jural ma doom Abraham nag dégg waxi Saara yi soxnaam loolu amoon na gannaaw ba Ibrahima dëkkee fukki at ci réewum Kanaan Saara yi jël jaamam Ajara bi juddoo woon Misra jox ko Ibrahima jëkkëram ngir mu ànd ak moom noonu Ibrahima dem ca Ajara mu daldi ëmb Ajara nag bi mu yëgee ne ëmb na mu xeeb sangam Saara yi kon loolu metti na Saara yi kon Saara yi wax Ibrahima ne ko tooñ gi ma Ajara di tooñ yaa ma ko yóbbee jox naa la sama jaam ngir nga dem ci moom waaye bi mu yëgee ni dafa ëmb daf ma xeeb na aji sax ji àtte sama digganteeg yow kon loolu la Saara yi wax borom këram Ibrahima waaye li la ko Ibrahima tontu Saara yi ne ko sa jaam a ngi ci say loxo def ko lu la neex kon Saara yi nag daldi toroxal Ajara ba Ajara daw ko fu sore maanaam daw génn kër ga dem bi mu ko dawee nag moom Ajara malakam aji sax ji gis ko sa wetu benn bëtum ndox sa manding ma mu ne ko yow Ajara jaamu Saaraay bi foo bàyyi ko ak foo jëm mu ne ko damay daw ngir sore sama sang Saara yi waaye déglu leen li ko malaaka mi tontu malaakam aji sax ji ne ko dellul ci sa sang te nga yem ci loxoom mu waxaat ko ne ko dinaa yokk sa askan lool ba mu nekk mbooloo mu jéggi dayoo mu tegaat sa ne ko malaaka may wax ba léegi jigéenu wérul nga te di nga jur doom ju góor na nga ko tuddee Ismaïla ndax aji sax ji dégg na sa
naqar. Ismaïla moomu nag dina nekk ci biir nit ñi mel ni mbaamu sëf mu amul boroom. dina bañ ñépp te ñépp bañ ko, te ne dina jaamaarlook mbokkam yépp. noonu Ajara wooye aji sax ji doon wax ak moom ata erroy mu naan moo ndax man seenuma yàlla mi ma gis. loolu moo tax ñu tuddee teen booba beer la xay royi nekk diingat diggante Kades ak Beret. ba loolu amee Ajara daldi jural Ibrahima doom ju góor. Ibrahima tuddee doom ja Ismaïla. fekk ba Ajara yi jur Ismaïla, Ibrahima amoon na juróom-ñeent fukki at ak juróom benn. kon mbokk yi loolu mooy nettali bi nga xamante ni moom la yonent yàlla Muusa bindoon, wala moom la yàlla wàcce woon jaal ak si yonent yàlla Muusa muy wax ci juddub Ismaïla, di wax ci diggante suñu maam Ibrahima ak soxnaam Saara yi, waaye itamit mi nga xamante ni jëloon jaamam joxoon ko borom këram ngir mu amal ko njaboot. kon loolu mooy nettali bi nga xamante ni moom lañ leen indiloon tey jii ci ngoon wala ci suba, mu ngi aajow rek ci fan nga nekk di ñu déglu. muy nettali bu am solo te bokk ci ay nettali yi nga xamante ni yu bëri bëgg nañ ko séddoo ak yéen ci suñuy émission suñu yaakaar ak suñu centre yaakaar ju sax fii ci Ndar. kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax te yaakaar ni li nga xamante ni dégg ngeen ko, su fekkente ni mosoon ngeen ko dégg, kon mu doon fàttali. bu fekkee ne xamu leen ko woon itamit mu ngi noonu, mu wax ñu tuuti ci li nga xamante ni amoon na ay junni at ci suñu gannaaw, doon pàcc ci dundum yonent yàlla Ibrahima wala suñu maam Ibrahima niñ koy faral di waxee. kon su fekkee bëgg ngeen xam li ci topp, ndaxte dinañu waxtaanee lu bëri ci dundub yonent yàlla Ibrahima ak njabootam, waaye dinañu waxtaanee itamit digganteem ak yàlla, déggal ak bëgg gi mu bëggoon yàlla ba tax sax ñu ko doon wax xaritu yàlla, mooy li ñuy faral di wax xalilulaay. Ibrahima xaritu yàlla, lan moo tax loolu, ak fan la Ibrahima jaar ak yàlla ci déggal ko, topp ay ndigalam bàyyi ay tereem. kon su fekkee itamit am ngeen ci ay laaj, numéro bi suñu numéro ak suñu ay adresse dina affiché wu, mën ngeen ñu ci bind wala ngeen wooñu jox ñu seeni laaj te dinañ leen indil ay tontu ci lu jëm ci li nga xamante ni moom mooy vidéo bi ñu def tey ji. kon seen mbokk, seen soppe, seen xarit Malick Diop ak centre yaakaar ju sax ñoo leen indiloon jukki bi, di leen jox dib daje lu yàggul dara ci beneen waxtaan ci lu jëm ci ba tey sunu maam Ibrahima ak digganteem ak yàlla. kon gannaaw bi ñu sante yàlla, ñu ngi leen di jaajëfal ci jot bi ngeen jël ngir dégluñu. na leen yàlla barkeel, sàmm leen, defal leen jàmm, defal ñu jàmm, def jàmm ci Sénégal mii di suñu réew. jërë ngeen jëf, ba beneen.